jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube bi TAS Info Sen bi leen xabaar sax su ne wéy leen di ànd ak ñun ñu wéy ak waxtaan yi xam te ne kii di Serigne Mor Asta Touré meeg ñu koy amal jëmee ko ci lii di wàllu mbéb bi teew gi ci aju tey jii nag ñëwaat na am yeneen question yoo xam te ne daal dina koy tontuwaat jëmale ko ci ay laaj yoo nga xam te ne ñii di way ñi koy topp ñoo ngi koy laaj muy lu jëm ci yenn ci ay bi teew yi ci aju burju ak li nga xam te ne mooy di saraxa gi ci aju ci bidéew yenn yi daal dina ci ñëw moom Serigne Mor Asta Touré ñu ànd ak moom ci li nga xam te ne tey ji daal dina koy indi bu dee gan nga ci chaîne bi nga abonné partagé te aimé ngir loolee mooy la nga xam te ni moo di lay jàpp ci liggéey bi moo di la koy ñoŋal mooy tax ñeneen ñëpp mën a jot ci li nga xam te ne moo di lii di waxtaan yi nga xam te ne kii di Serigne Mor Asta Touré mu ngi koy def te it muy yoo xam te ne yu gànjaru la yu am njëriñ ci mboolem askan wi yëpp kon bisimilah ñu ànd ak kii di Serigne Mor Asta Touré ci li nga xam te ne tey jii daal dina koy indi. lii mooy natiiram lii mooy couleuram et cetera loolu dafa leer loolu ba keroog muy faat du soppi ko li fekk dara du ci soppi ko bokk nag ak ñu ne diw tur sàngam ndax nit ki bi mu juddoo lépp lu ne ci moom da koy judduwaale muy natiiram muy nangam tur yi da koy dab. turoo du ko dab tamit mën naa soppi ko ndax am na ñun tuddee ñaari tur nit day judd ba am juróom-ñetti fan juróom-ñaar ñu doo ko wutalu tur te même bu faatu woon ci diggante bi teewu koo am nature teewu koo am couleur teewu koo am bindinu yaramam ndax ñetti fan yi mu fi judd te amagul tur day nàmp am na nature am na deret am na lépp bi mu judd na ci bidiw judd na ci burju judd na ci et cetera ci jamono même bu faatu woon nature yooyu da ko yóbbaale kon tur yi da koo dab comme da koo dab nag dëgg la ci xam-xam ba ñuy jaar ba àgg ci foofu loolu moo jafe moo yombiwul ni ko nit ñi foogee. kon daal ni moo gën kon waaw xam nga date moom yàlla chaque jour date ci la maanaam date mooy li nga xam ne yàlla dafa ni maanaam lépp lu mu bind da ko numéroisé maanaam da ko wutal ay date loolu moo tax mu indi weer yi indi bis yi indi heure yi indi minute yi indi seconde yi dara du ko rëcc wut ñaari calendrier ñuy dox li nit ñi soxla muy jant beeg weer wi dara du rëcc moo tax delloo nit ki ci date bi mooy xam-xam bi wér nga xam ne dara du ko mën a dindi yi ci des nag bi ñu xamagut yii dañ ko fay defoon ngir mën koo nattale bi yi amee na ci lañ gis ne ndekte yee am na ay njuumte ndax tiir yu bari bi ñu koy bind booba pour ñu mën a xam dëgg seconde wala minute bi jant bi fenk wala weer wi wala lenn ci biddi bi wala heure bi ngelaw liy tàmbali wala heure bi neer bi tàmbali yooyu xamoon heure bi date ko mënutoon a nekk dañ ko doon nattale bi ñu demee nag ba xam-xam dox matériel am ñu mën a xam jant bi ban seconde lay fenk fii ci Sénégal kañ lay so ban heure ci minute sàngam la ñuy julli tisbaar takkusaan dañ xam ne nattale xam-xam yooyu am na ca yu jub nag waaye la ci ëpp dafa am njuumte. ci laaj bi wàcc rek di jégalu mbokk yi baax. maa ngi jégalu ci ñàkk gi gën a moom ndax loo xam ne bu leeree li may wax rek mooy ci am yu bëri fi mu ne mënatu koo leeral ndax da ngay bañ mu indi ak nooneel wala mu indi yu kenn xamul. waaw xam nañ ko baax wallaay. moo tax yu bëri tamit da ngay mën a tënk rek ndax boo ko kiiwee rek boo tudd. maanaam ma teg ci biir rek. waaw mën na indi débat. maanaam beneen stop mooy buruj sartaan moom moo ànd ak xamar ak maayo yu yow sax mu ànd ak waxtaan ak fekkee loolu mën nga cee indil ak kii fekkee amuñ. buruju sarataan bisimilah. ndax doom di maayu ma ni xamar maayu. daa leerul de daa mel day dama ko ñëw. bisimilah dama ni. sëriñ Xaadim maa ngi mu ànd ak xamar. waa sarataan burju sarataan damay limal burju yi ànd yi nga xam ne ñoo bokk burjul xamlu ak burjul asad ak burjul xaws ñoo bokk benn tabixa muy sawara leer na. burju sawru ak burju lasraaw ak burjul jadi ñoo bokk benn tabixa muy suuf
burjul jawsaaw ak burjul misaan ak burju dalu ñoo bokk benn tabixa muy ngelaw burju sarataan burjul xaqarab burjul xóot ñoo bokk benn nature tabixa muy ndox leer na leer nañ ak jaajëf te bu dee burjul xamloog burjul asad ak burjul xaws nga xam ne ñu bokk tabixa ñett yooyu nga xam ne ñu bokk tabixa ñoom ñi ngi féete ci côté penku bi ci asamaan si est-ce que yaa may dégg maa lay dégg bu baax wa ñetti burj yooyu ñoo bokk tabixa ndax ñetti burj yu bokk tabixa ñu ne ñoo bokk fu ñu féete fu ñu placé ci asamaan si ci misaal burju sawru burju sumbu burju jadi comme ñoo bokk tabixa ñoo bokk nu ñu féete ñoom ñu ngi féete côté gànnaar dama juum côté Saalum lañ féete burjul jawsaaw burjul misaan burju dalu ñoo bokk fu ñu féete ñoom ñu ngi féete côté soow ci asamaan si burju sarataan burjul xaqarab burjul xóot ñoo bokk benn tabixa ñoom ñu ngi féete côté càmmoñ muy gànnaar waaw xam naa su ñu demee YouTube leer na fan naa ñu def naa ci vidéo bu gudd démb salaamaaleykum sëñ Mor jërëjëf am nañ ba leer dama doon tàmbali rek doon vérifié waat rek ñett yu ñoo bokk tabixa bokk nuñ féete maa ngi ziar bu baax xam naa temps bi xaw naa gudd foofu ndeysaan ñuy delloo ziar baax waaw fi mu ne am ci 17h02 xam naa léegi sax ñu war a dagg jotaay bi ba suba ak jàmm waaw léegi nag maam li may njëkkee man di ziar bu baax di rafetlu jotaay bi yëpp waaye li mu doon leerlu am na solo waaye damaa jàpp ni ñiy teewlu live bi yëpp daam ñoom ñu bëri dañoo bëri ay soxla comme di teewoo sëñ Mor di ko laaj su fekkee dafa jël lu mat 15 minutes rek maam di nit dina waroon a mën a kiiwaat te du fekk temps bi du ko maye loolu laa ci baaxee comme ñi nga xam ne maam dañuy seetaan live bi ak itam ñiy tapoter live bi suñ ko dul def maam mooy waral muy dagg wala nit di wax doo dégg lu muy wax buñ ko dul tapete sama date de naissance kii la comment dirais le 28 3e mois 1992 le 28 3e mois mars le 28 mars 1992 92 92 waaw mi ngi doonoon bisub gaawu ñaar fukki ñett ci weeru koor 1412 ci gàddaay bi encore ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor 1412 ci gàddaay bi di juróom ñetti fan ci burjul xamlu la tour de Bélier tour de Bélier mooy lanati moom mooy burjul xamlu Bélier mooy la Bélier baat bi anglais maanaam burju moo tudd noonu rek ci anglais waaw am na ku ko bind ci ay écran bi xool ko maanaam loolu mooy turu burju bi nga xam ne mooy sa burju mooy biddew li tax ñu burju li tax ñu tudd leen noonu dañoo xool burju bu nekk nam ñaar ñu tuddee ko noonu juróom ñett xam ci burjul xamlu maa yow ñoo bokk burju ci misaal tabixa sawara la xam naa mbokk mi ne ci kaw bu ma nee tëj micro bi mu tax wax bi ma sama tabixa sawara bu dee say sarax mooy lu mel ni mburu biscuit bong ak lépp luñ togg ba mu ñor rek sa jaarab xaqiiqa bu ruus moom laa war a taq waaw man nag biñ ma njëkkoon a mooy seex laa tudd ñu ne ma sama sarax maanaam soow la ak ay ndox ak yu jóge ci ndox université kii moom ci lu wér
foog nga dellu ci kii yi moom mu door a mën a leer. mooy mbiskit ak ay kii. mi ngi laa war waa a bis saraxe mbuuroo xeeti ak lépp luñ togg ba mu ñor rek. maanaam luy tàng daal ay café wala genre. waaw yooyu yëpp tubaarkàlla. waa nga dégg léegi damaa fàtte date bi nga woon ci weeru koor le 27 xum 28. 23. le 23 ci weeru koor bisub gaaw. ah akasa baax na jërëjëf Baye Mor. jërëjëf. kon mi ngi noonu loolu mooy li nga xam ne moom la Serigne Mor Asta Touré daal di wane indi jëmale ko ci lii di ay vidéo yi ci aju ak question yi nga xam ne da leen daal di woon naan ko laaj leeral na ba ci couleur yi ci aju yooyu yëpp daal dina ci indi ay leeral yu ama am solo kon mi ngi noonu fii lay rek seen YouTube TAS Info wéy leen di abonné di partager ak di aimer loolee mooy la nga xam ne mooy lay jàpp ci liggéey bi. ñi ngi wéy di leen indi yeneen ci ay vidéo yoo xamante ni kii di Serigne Mor Asta Touré dinañu ko amal jëmale ko ci ay waxtaan yu nga xamante ni yu am solo la yu gànjaru yoo nga xamante ni xam-xam kese la